bor moom dafa diis lool dafa rëy lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na xadis bu wér boo xam ne muslim solo na ko am waa joo xam da koo laaj ne ko yonent bi day ndax su ma faatu woon ci xare jihaad ci yoon yàlla ba ñu rey ma ndax saa bàkkaar yi yëpp danañ ma ko faral yonent bi ne ko waaw illa day na ba mu des bor nag bor xeex ci yoon yàlla ba ñu rey la mënu koo far ci njëlbeenug lislaam it ci lu wér yonent bi ku amee bor daaw ko nangoo jullee am na néew boo xam ne dañ ko indi ba tëral ko yonent bi laaj ne alayhi day ndax bàyyi na fi bor amee na bor ñu ne ko waaw am na ñaari dinaar yoo xam ne day am na kum ko yoreel bor yonent bi ne kon sallu ala saahibikum jullee leen seenum néew ka tudd Abu Xataada al ansaar yi ne yonent bi maa ko gàddul maa ko koy fayal yonent bi door koo nangoo jullee ginnaaw bi sax la dema dem ba wax ne léegi sax julli ñëpp daal daa mel ne damaa taxaw ci woon taxawaayu bàyyi rek julli bu ne maa ko gën a yaay sax ci boppam ku amee bor te bàyyiwu fi alal bu fi jugee man maa ko koy fayal koo xam ne bàyyi na fi alal way doonam ñoo ko koy fayal fa man taraka daynan fa alayhi qadaa'uhu wa man taraka maalan fali warasati loolu day wane rek bor diis gu mu diis ak rëy gu mu rëy